de la TPTV nuyu nañ leen ziar leen ñoo ngi tey comme ni ñu koy defee saa su nekk ak stade municipal bu Niakhar bu nekk si commune Tivaouane Peulh Niaga ñoo am match bi nga xam ne tey moo opposé entre ki nga xam ne mooy Santhie bi ak ASC Sant Yàlla mu nekk première journée de la zone 12A donc noonu lañ koy doxalee rek arbitre bi joxe na coup d'envoi bi. On est à la seconde période amis téléspectateurs, on est à la seconde période du match opposant l'ASC Santhie bi à l'ASC Sant Yàlla. L'ASC Sant Yàlla vêtu en vert et blanc, l'ASC Santhie bi en bleu et blanc, leurs couleurs habituelles. Donc l'ASC Sant Yàlla, c'est une nouvelle ASC fraîchement créée, c'est leur premier match cette année-ci, le match qui les oppose à l'ASC Santhie bi. Donc toujours possession pour l'ASC Sant Yàlla dans l'entrejeu. On est à la seconde période si vous venez de nous prendre en cours. Ça sera une sortie de touche pour l'ASC Santhie bi. L'ASC Santhie bi, la touche va être effectuée par qui? Non, il y a un joueur à terre. Donc l'arbitre va aller prendre ses nouvelles pour voir qu'est-ce qu'il a. Donc comme niñ ko waxee rek Santhie bi ñoom ñoo sol maillot yu bleu yi am lu weex, ASC Sant Yàlla rek sol may yi nga xam ne mooy may yu vert yi am lu weex. Donc soo xoolee ASC Sant Yàlla ren la ñëw, ASC bu bees la ren mooy première rencontre bi nga xam ne moom lay def mooy doon première journée bi moom moo joué première heure moom lañ nekk doxal nii touche la ñoom ñi nga xam ne ASC Sant Yàlla Santhie bi ñoom ñoo moom touche bi mu touche ko joueur am numéro 7 bi da koy wéyal non touche lay doonaat encore arbitre bi loolu la wax. Donc ça sera une autre sortie de touche ñu continuer di jouer ba tey ballon bi ba tey day génnaat encore mais ñu wax leen rek ñaar équipe yi nga xam ne tey soo seetaanee première période bi ñaar équipe yoo xam ne dispositif tactique bu baax la ñu am ñoo ngi 0-0 ba tey kenn dugalagul sa morom ñu nekk rek di def benn match boo xam ne tactiquement ñaar équipe yi ñoo ngi en place. Donc ASC Santhie arbitre bi nee na touche arbitre nee na faute lay doon pour ASC Sant Yàlla ñoom ñoo jël bal bi noonu bëgg a doxal seen coup franc. Donc di nuyu rek waa zone bi yëpp di nuyu aussi tamit ASC yi ñi nga xam ne ñoom ñooy compétit ci zone 12A ñu ñëwee tey ASC Sant Yàlla ñoom ñoom moom ASC Sant Yàlla le capitaine qui joue avec son numéro 8 qui joue avec le gardien qui cherche à jouer. Non, ça sera une sortie, ça sera un corner pour l'ASC Santhie bi. Donc comme niñ koy defee rek saa su nekk waa TPTV téléspectateurs yi toujours ak suñu directeur des programmes moom moo nekk ci cadrage bi moom DJ Rona l'incontournable. Donc on va suivre le corner qui sera exécuté par le numéro 2 de l'ASC Santhie bi. Il va centrer, ça sera pour qui? Ça sera une sortie de but, dit l'arbitre de touche. Donc 6 mètres lay doon loolu la arbitre touche wax bal bi daa génn avant muy dugaat ci biir terrain bi. Donc ça sera une sortie de touche qui sera exécutée court par le gardien de but vêtu du numéro du dossard 89 qui joue avec son axe central qui essaie de jouer. Non, ballon intercepté toujours par les joueurs de l'ASC Sant Yàlla. Ça sera une faute pour l'ASC Santhie bi. 30 voire 28 mètres début de l'ASC Sant Yàlla. Un coup franc bien placé à l'axe du jeu. yéen a ngi dégg noonu supporter yi ñoom ñoo ngi supporter. Donc soo gisee rek nu ñu taxawee tey ngeen xam ne lii premier match la mais aussi tamit premier match stade bi baa ngi am léegi mu fees. Deuxième heure dinañu am ki nga xam ne tey mooy tout puissant jamono moom mi nga xam ne moo war a laale ak ASC Jubo ñoom ñoo war a laale su kanam mais tout su match bi jeexee joueur Jubo yi seen nañ leen foofu sax ñoom ñëw nañ ñu xaar ASC tout puissant jamono. Après di ngeen am ki nga xam ne mooy ASC Déggo du Lac war a laale ki nga xam ne mooy Daaru Salaam 1. Donc on va suivre le coup franc qui sera exécuté par le numéro 8. On attend le coup de sifflet du gardien. Il y a le numéro 17 qui est en place, qui va tirer. On ne sait pas encore, mais on va assister à un coup franc. Ça sera pour le numéro 17 qui tire. Ça passe loin. Donc numéro 17 dafa jël rek dóor bal bi ci kaw la jaar ñoo ngi noonu taxaw mais soo xoolee tey ASC Sant Yàlla seen taxawaay ci biir terrain bi
dafa baax seen système de jeu ñoom dañuy jouer ak 4-3-3 gardien bi neen leen poussé damay dégager ci kaw donc ça sera un long dégagement pour le gardien de l'ASC Sant Yalla. Ça sera pour qui? Ça sera pour l'ASC Sant bi rapidement perdu mais toujours récupéré par l'ASC Sant Yalla qui essaie d'imposer son jeu avec son milieu de terrain qui joue en retrait avec son gardien de but. Jusqu'à qui? Ça sera pour qui? Le gardien va jouer avec son autre axe central. L'axe central droit, ça sera une faute. Je pense que faute boobu noonu jaru ko woon c'est parce que joueur bi demul woon fenn pour mu mën a jouer donc ba léegi ñoom suñu xoolee l'ASC Sant bi ñoom dañuy essayer def pressing mais li nga xam ne tey mooy ASC Sant Yalla ñoom dañoo bëgg imposer seen jeu teg jouer benn pour mën a yegg camp adverse mais ba tey seen zone lañ nekk ba tey ñoom demandé nañ jouer na ak milieu terrain ki nga xam ne mooy ak central bi mu remettre ko ak central bi moom muy xool fan lay doxalee ci gardien bi lay jaar gardien bi taxaw jouer ak latéral ñu avancé latéral bi mooy noonu di avancer le numéro 31 de l'ASC Sant Yalla qui essaie de jouer avec son excentré non ballon intercepté par le latéral droit de l'ASC Sant bi qui joue mais ballon intercepté toujours par les joueurs de l'ASC Sant Yalla. Ça sera une sortie de touche. ASC Sant Yalla ñoom dañoo bëgg imposer jeu au sol taxaw di benn am Ndiaye joxal Diop noonu lañ ko bëgg a doxalee ba yegg ci camp adverse bi mais Sant bi ñoom tactiquement dañoo taxaw ballon joué toujours mais perdu par les joueurs de bleu et blanc Sant bi Sant Yalla ñoom ñoo yor noonu bal bi moom koy doxal touche lay doon moom moo génnee bal bi moom kese touche rapidement joué par le numéro 8 c'est très mal exécuté même par le numéro 8 ballon récupéré par les joueurs de l'ASC Sant Yalla le numéro 17 qui essaie de dribbler non il va centrer dans la surface ballon renvoyé mais toujours récupéré par les verts et blancs ballon dégagé ça sera long dans la zone adverse de l'ASC Sant bi. Donc le numéro 2 de l'ASC Sant bi qui essaie de récupérer la balle et de le conserver, ça sera une sortie de touche. Il a très mal contrôlé la balle. Le premier contrôle bien baaxul loolu mooy football soo amee premier contrôle bon rek day poser problème donc touche lay doon waa Sant Yalla ñoom la Aliou nee na ko dellu si ginnaaw tuuti numéro 31 bi moom mooy jouer numéro 31 bi lu muy xaar day xool kuy démarquer pour mu jouer si moom day jouer ak kan ak ki nga xam ne mooy numéro 10 bi non ballon Aliou bi nee na faute. Charge irrégulière. Le numéro 10 qui est toujours au sol donc ñu dégg ñi nga xam ne mooy supporters yi ñoom ñoo ngi jéem rek apporter seen soutien mooy seen équipe bi waaw maçon yi neen nañ leen jëlaale donc comme vous le voyez l'ASC Sant Yalla qui a la possession donc l'ASC avec le numéro 10 qui essaie de manœuvrer il va jouer il va changer de côté non la balle va être interceptée par le numéro 8 de l'ASC Sant bi qu'est-ce qu'il va faire il va essayer de fixer son adversaire qu'est-ce qu'il va faire le numéro 8 de l'ASC qui joue en retrait avec son milieu de terrain non ballon intercepté et récupéré par les verts et blancs qui joue long devant par le numéro 7 c'est une contre-attaque le numéro 7 dans la surface qu'est-ce qu'il va faire il tire ça passe à côté largement à côté. C'était un jeu direct, il a cherché à toucher son attaquant directement, il l'a eu, mais l'attaquant a tergiversé et il a tiré à côté. Donc, loolu li nga xam ne occasion bi ñi nga xam ne ñooy ASC Sant Yalla ñoom ñoo ko am c'est numéro 7 toujours arbitre bi nee na nañ arrière teg bal bi ci kaw ligne bi ñu wéyal. Donc comme ni ngeen ko gisee rek stade municipal bu Niakoulrab dafa nekk en chantier actuellement ñoo ngi nekk en construction turbine yi di ñaan rek mu teel a pare soo xoolee supporter ñoo tax attention le numéro 10 de l'ASC Sant bi qui essaie de passer devant son adversaire ça sera bien protégé par la centrale de l'ASC Sant Yalla ça sera une sortie de but, balle exécutée avec son milieu de terrain, le numéro 8 qui cherche à être face au jeu. Le numéro 8, qu'est-ce qu'il va faire? Il va jouer long avec qui? Avec son latéral. Est-ce que ça, non, ça sera intercepté, renvoyé en touche par le latéral numéro 4 de l'ASC Sant bi. di nuyu ñëpp en force de l'ordre yi aussi tamit di leen sant di leen gërëm ci nga xam ne tey taxawaay bi ñuy am par rapport à chaque fois su journée amee fii nii si stade municipal wala si stade yi nekk Sénégal yëpp ci wàllum nawetaan donc di gërëm aussi tamit yi nga xam ne mooy les fidèles téléspectateurs de la TP TV di leen wax ne rek match bi di ngeen ko amaat à chaque fois en retransmission ci TP TV donc loolu donc le coach de l'ASC
Sanchibi va faire un changement. Le numéro 7 va prendre la place de qui? On ne sait pas encore, mais il va effectuer un changement. Le coach de l'ASC Sanchibi, il va apporter du 109 pour pouvoir chercher même à dévorer le score et passer devant l'ASC Santial. Mais l'ASC Santial, tactiquement, ils sont là, ils sont en place. On voit carrément les lignes défensives qui sont bien en place. Donc le changement. Touche effectuée, joué toujours, dit monsieur l'arbitre, le numéro 14 de l'ASC Santial qui essaie de jouer avec son attaquant. Non, ballon dégagé par la défense de l'ASC Santial, toujours dégagé, ça sera dans la zone de l'ASC Santial. Ils vont essayer de récupérer, non, ils vont gagner une touche. Touche, nawetaan rek moo am touche boo xam da ngay dégg ñu la touche bi ci kanam la, alors que faut toujours chercher le joueur qui est qui est en démarquage, donc on demande arbitre jouer toujours. Donc ballon touche ba yàgg na foofu de Ronald ñoom moom xam naa ni touche bi dañ koy joxante rek ku pare jox sa morom. Le changement va être effectué. Le numéro 17 va céder sa place au numéro 7. Donc on entend les applaudissements de ses partenaires et de ses supporters. Le numéro 17 va céder sa place au numéro 7. En plus, après avoir fait le changement, le coach, on voit, il est en train de faire aussi un changement tactique par rapport à la situation du match. ñoo ngi noonu lan la ñuy wax arbitre bi daa mel ne dafa sifflé li nga xam ne mooy coup franc pour li nga xam ne mooy ASC Santhie ñoom ñoo ko moom noonu mais seen zone la ñuy joué ba tey. Coup franc dans la zone de l'ASC Santhie qui essaie de jouer devant, mais ballon récupéré et intercepté. Le numéro 8 qui joue avec ça sera pour son attaquant, qui remet avec le numéro 17 qui essaie de jouer avec son latéral, qui joue avec le numéro 31. Le numéro 31 essaie de chercher à passer devant son adversaire. Oui, il l'a fait, qui joue avec le numéro 10. Le numéro 10 dans la surface qui cherche. Non, c'est une mauvaise passe. waa ji demul dafa taxaw fu mu taxaw di ko xool gisul appel bi. Simen lay doon foofu. Góol bi day joué lu gàtt joué ak centralam day joué day xool sigi xool joué ak latéral le numéro 5 qui essaye de jouer il va jouer avec qui? Non, intercepté toujours ballon possession Santhie bi, ça sera une touche. Le numéro 5 qui va jouer avec qui? Avec le numéro 2 qui dévie pour son attaquant. Non, ballon intercepté mais toujours en possession. Ça sera toujours une sortie de touche encore dans la moitié de terrain de l'ASC Santhie. Changement pour l'ASC Santhie qui va céder sa place. Le numéro 27 qui cède sa place au numéro 15 de l'ASC Santhie. L'ASC Santhie moom mooy dugg noonu, le numéro 27 bi moom moo génn mooy latéral. Changement poste sur poste, donc ak kan mooy génnaat. Le numéro 3 l'attaquant va céder sa place au numéro 30, donc ñoom ñooy ñëw noonu. Deux changements coup sur coup. ASC Santhie xam naa dafa sentir aussi tamit ñoom actuellement nii dañoo nekk sous pression, donc nañu andi du 109 pour pouvoir ñëwaat ci match bi. Donc toujours le match c'est à 0-0 actuellement, score de parité. Toujours ballon possession pour les bleus et blancs. Le numéro 2 qui essaie de jouer devant, non, ça sera renvoyé mais récupéré par le milieu de terrain, le numéro 8 qui joue encore avec le numéro 18. Non, ballon bien protégé par le numéro 9 de l'ASC Santhie qui est le capitaine, l'axe central, le numéro 9 expérimenté. C'est parce qu'on est en train de voir, il est en train d'étaler son expérience devant son adversaire. Toujours possession, ballon renvoyé devant, dégagé, loin, très loin même devant, mais renvoyé de la tête, mais ça sera gardé par le numéro 30, le nouveau entrant. Toujours gars yi dañuy jor rek devant arbitre bi nee na hors-jeu. Waa Santhie c'est numéro 10 bi.
ñu ñëwaat arbitre bi nee na hors-jeu la dañ koy teg jouer mais soo xoolee soo seetloo ñaari équipe yëpp jeu direct la ñuy jouer amul kenn koo xam ne dafa imposer jeu mais dañuy jël rek bëgg a jouer si de zone adverse pour jéem a wut lu ñuy dugalee seen premier but ci saison bi mais aussi tamit jéem a wut lu ñuy dugalee pour mën a am 3 points mais match bi ba tey on est à la 14e minute de jeu de la seconde période hors-jeu. La balle va être exécutée par l'axe central qui joue devant. Ça sera pour qui? Pour la défense adverse, mais dévié, mal renvoyé pour le numéro 7. Le numéro qui centre. Attention, ça sera un hors-jeu. Hors-jeu. Jouer court, l'axe central de l'ASC Santhiaba qui essaie de jouer avec le numéro 8. Non, ballon intercepté toujours pour l'ASC Santhiaba. Le numéro 7 qui cherche à jouer avec son numéro 10 qui essaie d'entrer dans la surface. Le numéro 7 qui joue en profondeur, ballon intercepté mais toujours récupéré. Mal joué par le numéro 7 mais récupéré. Attention, ça sera un long ballon pour... Ça sera quoi? Une faute, dit monsieur l'arbitre. Le banc de l'ASC Santhiaba n'est pas d'accord. L'arbitre a jugé qu'il y avait une charge irrégulière. Mais ballon rapidement joué, toujours, mais récupéré par les bleus et blancs. Ça sera une faute pour les bleus et blancs. Le numéro 7 qui commet une faute sur le numéro 8 de l'ASC Santhiaba. Mais toujours gars yi joué wuñu loo xam ne tey dañuy teg rek jol ci kaw ku mën a jëli ku mënta jëli taxaw ñoom ñu dégager encore ñu jolaat encore mën nañ gis football bu gën a rafetee nii nag ñaari équipe yëpp ku nekk nag teg bal bi ñu joué ñu seetaan gars yi looloo ñu fi andi seetaan football seetaan nu ñu jolante nañ taxaw joué ballon toujours pour les bleus et blancs dévié mais récupéré. Ça sera pour le portier de l'ASC Santhiaba. Il va jouer court avec son axe central, l'axe droit, qui essaie de progresser avec la balle, qui joue devant. Ça sera pour le numéro 17 qui va garder la balle. Pour qui il joue avec son latéral, qui joue loin devant. Mais ballon renvoyé en corner par le numéro 15 de l'ASC Santhiaba. Ñam ñaan nek sant Yalla Santhiaba. SB la. Corner qui sera exécuté par le numéro 10 de l'ASC Santhiaba. Ballon exécuté, attention, ça sera pour qui? Ça sera pour le portier, directement dans les mains du portier. Il va jouer direct pour son attaquant. Ça sera pour son attaquant. Non, attention, il a glissé. Faute. Faute. Il va écoper d'un carton jaune. C'est un jeu dangereux. Pied levé. Day jël carton jaune bi moom mi soog a diggu léegi numéro 7 bi moo ngi soog a dugg jël na carton ci tànk bi nga xam ne da kaa yëkkati rek dóor ko ci tànku adversaire bi. dafa mel ne Ronald ñi nga xam ne tey ñoom ñooy tout puissant jamono ñoo ngi waaj ñëw de ñoo ngi waaj dugg si ñoo ngi seen président bi sànq waa jiwoo président bi jiitu ñu seen ASC bi joueurs yi ñëw par benn seen nañ fële Issa Sène mooy président ki nga xam ne mooy tout puissant jamono moom mooy noonu ñëw xam naa équipe bay waaj a dugg si noonu seen nañ sànq aussi tamit Omar Diop moo jiital équipe am dafa ñëw ba pare taxaw dugg xool situation bi équipe am ñëw dugg est-ce que du ay tegtal tamit. Voilà, donc le jeu va reprendre son cours toujours. Bal bi Kafran lay doon ñu teg ko noonu numéro 34 bi lu muy def day jeu bu gàtt wala day jeu bu gudd sànq ba léegi yu gudd rek la ñuy gis mu jeu day jeu bu gudd pour kan pour ça sera pour la défense de l'équipe adverse mu dégager ci kanam numéro 8 ba moom ñëw na jox na ko numéro 14 bi waa sanc bi ñoo yor bal bi joué na ko en profondeur pour le numéro 2 qu'est-ce qu'il va faire non contrôle bu bon la def jox na ko adversaire ba da kaa jox adversaire bi loolu bal de but la woon occasion la woon. Numéro 2 bi dañ kaa ruuxal ole moo daw jëmi ca kaay dafa jéem a dugg pour xool nu muy dóore mu jox ko adversaire ba donc jeu baa ngi noonu arbitre bi dafa sifflé woon arrêt de jeu la woon mais reprendre nañ toujours jeu bi le portier de l'ASC Santhiaba qui va essayer de jouer avec qui avec son latéral
C'est une longue relance vers son latéral gauche, latéral droit autant pour moi, qui joue avec son axe central, qui joue avec le numéro 17, le milieu de terrain, qui remet avec le latéral qui essaie de jouer, le nouveau entrant. Il est en train de progresser avec la balle, il cherche son attaquant, ballon dégagé par la défense adverse, toujours avec les bleus et blancs, le numéro 8 qui essaie de jouer, non, ballon toujours récupéré. Le numéro 31 sous le pressing du numéro 7 de l'AS Santibi, mais qui joue facile, simple et limpide, joué toujours, mais ballon mal joué par le numéro 9, le capitaine, mais ballon toujours récupéré par les bleus et blancs. L'AS Santibi, attention, c'est une mauvaise passe pour l'AS Santibi, l'attaquant numéro 30, le nouveau entrant qui essaie de garder la balle, toujours ballon pour le numéro 14, faute pour l'AS Santé, a dit l'arbitre. On voit les bleus et blancs ne sont pas d'accord. Un autre changement pour l'AS Santibi. Le numéro 18 va faire son entrée. Il va prendre la place du numéro 14. Numéro 14 bay génn anamu ñëwal yow yaay bàyyi sa place kooku daa mel ne moo doon joué sànq ba léegi ci milieu terrain bi moom mooy génn jox ko numéro 18 bi moom mu dugg war a wéyal li nga xam ne tey coach bi moom la ko jox li ñu war a football ci biir match bi. tey sanc bi ba léegi kenn dugalagul dara match bi ba tey 0-0 kenn dugalagul kenn amagul occasion boo xam ne tey mën nga si yaakaar ne bii war na ci mën a dugg toujours ñoom ñaar ñëpp dañuy essayer de jouer jeu direct dañuy jël rek jol ci kanam pour attaquant bi mais gis nañ sant yàlla aussi di essayer di imposer du jouer benn ak benn. Voilà le numéro 18 qui va essayer de prendre ses marques sur la pelouse. Donc nous jouons avec Kofran, c'est une faute bien placée. Kofran, attention le numéro 10 qui tire, ça sera pour le portier facilement. Gardien au Sanchi bi moom mooy relance noonu ak loxoom da kaa sànni ci at latéral ba numéro 4 ba anamo day wax yi wéyal est-ce que du perte bal bi perte na ko kay numéro 34 bu sant yàlla moom mooy jël noonu mais da kaa essayer jouer ki nga xam ne mooy numéro 8 Sanchi bi bëkk mu génn touche ñu wéyal encore match bi ba tey day dox sant yàlla ñoom ñoo yor bal bi vert et blanc ñoom ñoo téye noonu di jouer ñoom ñooy wéyal mais ballon intercepté par la défense, dégagement loin devant, ça sera pour qui? Ça sera pour le gardien de l'ASC sant yàlla mais si jeu bi dañoo gis ne sant yàlla moom mooy gën a imposer jeu am quoi sant yàlla moom mooy teg du jeu benn l'ASC sant yàlla est en train d'imposer son jeu. On voit l'ASC sant bi qui joue directement vers son attaquant mais toujours sont des passes qui sont très mal ajustés, qui finissent toujours dans les pieds de la défense adverse ou bien dans les mains du portier de l'ASC Santial. L'ASC Santial qui essaie de jouer avec son gardien qui dribble l'attaquant. Est-ce que Wourna va jouer directement? Mom dafa wolu bam ñoo ngi jouer l'ASC Santial ñoo ngi non di wéyal par ben ak ben ñoo ngi doxal koy doxal am day koy naan am jëlal ñu taxaw jouer l'ASC Santial ñoom ñoo ngi doxal ñoo yor bal ba légui ba tay ñoo ngi yor même suñu perdre sa bal bi day ñëwaat ci ñoom confiance bi ñu joué moo tax ñoo ngi noonu di wéyal mais bal bi perte nañ ko ba tey ñoom ñoo jëlaat ballon bi arbitre bi nee na coup franc pour ñoom numéro 8 bi lañ faxastal mu daanu arbitre nee na coup franc. Qui nga xamné moy ASC Santhi bi ñom ñoo yor noonu mais perte nañ balle bi facilement. Le numéro 7 qui joue avec son numéro 10 qui essaie de jouer avec son attaquant. Non, ballon perdu, toujours possession, ballon bleu et blanc. Le numéro 7 dans le couloir qui essaie sortir de touche loolu la arbitre bi wax mais waaye mais kii moom du takk daalañ bi numéro 31 bi ñaari yoon daala bee ngi sumeeku naka takk bokk. bal ba génn touche moom moo ngi taxaw di takkaat daal yi dañuy taxaw di ko xaar ba mu pare ñuy jouer le numéro 31 de l'ASC sant yàlla toujours touche la touche va être effectuée par qui? La touche va être effectuée toujours avec son axe central, le capitaine qui va jouer long pour son attaquant. Oui, il va essayer de garder la balle. Il va jouer avec le numéro 7, passe mal joué, le numéro 17. Toujours pour le numéro 6 de l'ASC Sanjibi qui joue avec son axe central en retrait, qui cherche à jouer devant, mais ballon intercepté, ça sera une sorte de touche pour l'ASC Sanjibi. L'ASC Sant Yàlla ñun gis nañ moom mooy essayer d'imposer jeu, mais zone am kese lay jouer, mais su xasee jéggi milieu terrain bi rek jeu amatul. Toujours touche lay doon numéro 8 ba moo ko mbëkkaat encore mu génn touche sanc bi ñoom ñoo doxal noonu touche bi ñoom ñoo ko moom mais bal bi mbëkk nañ ko day génnaat encore touche ah
On est en train d'apercevoir les joueurs de l'ASC tout puissant jamono ñoom ñooy dugg ci noonu ci stade bi ñoom ñoo ngi noonu toog léegi nii mais jeu bi moo ngi wéyal ñoo ngi koy doxal ba léegi ñoo waa sant yàlla ñoom ñoo téye bal bi jéem na dugg ci milieu mais bal bi contrôle bi ëpp da koy jël numéro 18 bu sanc bi ñoom mooy doxal noonu moom mooy ñëw joué na ci numéro 7 bi arbitre bi nee na position bi baaxul dafa nekk 3 en avance dafa rejeté. Aïcha ñu doxal noonu waa sant yàlla ñoom ñoo yor noonu numéro 8 bi joué na ak gardien am en retrait da koy joué gardien bi teg xool joué ak beneen ak central bi da koy xool sigi day joué ak milieu terrain ci demi espace boobu noonu remise sur une touche pour son latéral qui essaie de jouer avec l'attaquant non c'est une mauvaise passe mais toujours ballon dévié par l'attaquant de l'ASC Santhiaba attention dans la surface du numéro 2 qu'est-ce qu'il va faire je dis monsieur l'arbitre le numéro 2 qui essaie de récupérer la balle faute le numéro 10 numéro 10 ak numéro 2 dañoo nuroo waa sanji bi yaa ko ñeme wax de ñu doxal noonu toujours ballon bi day génn touche ñoo ngi noonu taxaw sigi xool ay waay numéro 10 amoon na occasion numéro 7 bi da kaa dévier mu jàkkaarloo kaay tey pousse benn rek am góol bi waaye daa pousse-poussaat gars yi fekkaat ko fa. Attention, ballon pour les verts et blancs, le numéro 30 qui cherche son coéquipier. Non, ballon joué. Il va jouer long devant pour qui? Pour le numéro 7 de l'ASC Santhiaba dans la surface qui essaie de garder la balle. Le numéro 7 qui va centrer. Ça sera une sortie de but. Voilà, changement, numéro 11, Dougou, numéro 11, c'est pour l'ASC Santhiaba. Le numéro 11 va prendre la place du numéro 7. Le numéro 7 va céder sa place. Chris mooy génn noonu jox ki nga xam ne mooy numéro 11 changement yooyu mooy ñi nga xam ne mooy waa sant yàlla ñoom ñooy def changement yooyu le numéro 11. Le numéro 5 aussi va venir double changement lay doon. Pour l'ASC sant yàlla ñoom ñooy génn numéro 7 ba génn jox na place am ki nga xam ne ni moom mooy numéro 11 ba mooy noonu ak kan mooy génn numéro 8 bi moom mooy jox place am ki nga xam ne mooy numéro 5 bi moom mooy ñëw encore ki nga xam ne aussi tamit sanc bi ñoo ngi préparé ñoom tamit double changement seen numéro 11 moom mooy ñëw numéro 11 bi moom mooy ñëw numéro 11 sanc bi moom mooy dugg jël place su kan. xamaguñu place kan lay jël waaw numéro 2 bi mooy génn mooy numéro 2 sanc bi aussi tamit moom génn numéro 11 bay jël place am encore ñoo ngi préparé beneen changement numéro 9 bi aussi tamit voilà arbitre nee na nañu xaar ba beneen arrêt de jeu ñu kon ne sanc bi ñoom ñoo yor noonu bal bi di jouer seen camp ñoo ngi jouer seen ak central bi gardien bi jox na ko pressing haut lay doon attention il perd la balle dans la surface centre non c'était un tir capté par le gardien de l'ASC Santhiaba qui va dégager loin ça sera pour son numéro 7 oui pour son numéro 7 attention qui essaie de déborder il va chercher à entrer dans la surface attends il tire c'était un mauvais choix pour le numéro 7 après avoir éliminé son vis-à-vis il a cherché à tirer avec son pied gauche la balle a passé à côté donc ASC Santhiaba ñoom ñoo amoon occasion boobu noonu mais dañ kaa niñ ko defee sax dañ kaa jol rek mu génn mu jàll si leen waa sant yàlla ñoom ñooy doxal noonu ki nga xam ne mooy soog a dugg mooy joué noonu di xool ki nga xam ne moom tamit moo ngi soog a dugg de l'autre côté c'est une longue transversale changement de côté ki nga xam ne le numéro 17 qui joue avec son axe central le numéro 9 qui perd la balle c'est une mauvaise passe ballon récupéré par les bleus et blancs ab lu mu wax que franc la pour les bleus et blancs l'ASC Santhiaba ñoom ñooy taxaw noonu di doxal waaw kay numéro 31 bi dàll bi day summeeku depuis sànq ba léegi arbitre nee na génn del sol dàll bi si biti bi mooy 3e fois dàll bi di summeeku donc dañuy ñëw def changement ba tey mais jeu bi arbitre bi nee dañ koy wéyal ba tey ba ñu pare ñu soog a def changement yi le numéro 15 de l'ASC Santhiaba qui va essayer de jouer long ça sera renvoyé par la défense adverse toujours ballon renvoyé aussi toujours ballon gardé par le numéro 17 de l'ASC Santhiaba def na benn course sombrero moom loolu mais da koy téye bal ba waaye day téye bal bi toujours arbitre bi nee na que franc da kaa jox noonu ba tey waa Santhiaba ñoom ñooy wéyal ñoom ñooy doxal noonu di dem ñu jouer le numéro 34 qui essaie de jouer avec son latéral oui
il va jouer avec lui. Ballon, regardez, il joue court. Il va essayer de progresser avec la balle. Le numéro 15 qui la perd, attention, jouer toujours numéro 10 ba dañuy téye bal ba ba tey sant yàlla moom mooy wéel di doxal ba tey ñoom ñoo téye bal bi kan moo yor noonu seen numéro 10 bi moo essayé de jouer ak numéro 11 ba waaye bal ba day génn touche pour sant yàlla pour sanc bi moom mooy moom touche ba. Donc, le numéro 9 de l'ASC Santhie bi qui peine toujours à entrer dans le jeu, c'est parce que depuis lors, il est en train de faire des va-et-vient entre le banc des officiels et le banc de touche de son équipe. Donc, ballon dans la surface. Attention, ça sera pour le portier de l'ASC Santhie bi. Moom mooy capté bal bi noonu dañ ko dégager mu dugg ci biir. Football moom amagu fi dañuy gis rek ku jol dégagé. On joue pratiquement la 30e minute de la seconde période. Gardien bi moo ngi noonu dégagé na pour kan kan lay doon dañ koy ëmb da koy ëmb day ëmb da koy ëmb arbitre bi joué nee na faute la. da kaa xëcc loolu la arbitre bi wax xaw ma ñu touche la wala da kaa kii Ronald jeu direct rek dañuy gis kenn day teg rek jol mu dem gisaguñ ko sax ko fi def ay 5-6 passes ñu continuer jouer. C'est une sortie de touche de l'arbitre assistant donc touche lay doon. Le stade commence à faire son plein. Actuellement, on voit pratiquement dans toutes les parties autour de l'aire de jeu commence à faire son plein. Les supporters commencent à venir. Gars yi nañ gën a ñëw gën a soutenir waa zone stade yi gën a fees gën a soutenir seen ASC donc noonu lay demee nañ koy doxal di wéyal dañuy def arbitre bi nee na touche ba baaxul. Voilà, donc que franc pour l'ASC Santhie bi dans la moitié de terrain de l'ASC Sant Yalla. Le numéro 6 qui essaie de dévier, ça sera pour la défense de l'ASC Sant Yalla plutôt. Donc, nous allons essayer de faire en contre-attaque, mais nous allons protéger le bal de la touche. Ronald, li ma fi gis dalul xel de li ma fi gis bisu duggee dina yéeme de attention le numéro 8 qui essaie d'amener la balle non il va la perdre da koy perte numéro 15 ba day dégager ballon bi day ñëwaat ba tey waa Santhie bi ñoom ñooy téye dégager waan nañ ko gars yi dañuy jouer ci kaw rek ñoom box to box la ñuy def instant bi nii le défenseur de l'ASC Santhie bi qui fait le ménage là-bas attention ballon toujours pour les joueurs de l'ASC Sant Yalla ñoom dañ koy jéem a dugg surface mais dégager waan nañ ko jëlaat nañ bal baa ngi sa kaw wàccee nañ ko teg nañ ko ci suuf nee nañ kaay ñu football le numéro 9 le capitaine qui joue en retrait avec son gardien de but da koy jouer gardien bi lan lay def day xool latéralam le numéro 31 borom dal bi summeeku ba moom moo ngi noonu da koy jéem a jox kan da koy jouer ak numéro 9 am capitaine am da koy jouer loin devant le numéro 17 va essayer de dévier pour son coéquipier oui il l'a fait avec le numéro 9 Aliou nee na Dakar c'est une charge irrégulière. ay supporters yi bii la ñuy xaar waay na bal ba dugg waay le numéro 31 qui va centrer pour qui attention ça c'est non ça sera pour le portier de l'ASC Santhie bi est-ce qu'il va jouer rapide il demande à son excentré de se démarquer il va essayer de jouer avec lui non, ça sera intercepté par le numéro 14 de l'ASC Santhie bi Sant Yalla qui essaie de garder la balle faute du numéro 5 de l'ASC Sant Yalla sur le numéro 17 de l'ASC le numéro 5 de l'ASC Santhie bi sur le numéro 17 de l'ASC Sant Yalla dans la moitié de terrain à côté de la ligne attention le numéro 17 qui essaie de jouer rapide arbitre nee na teg leen bal bi ngeen football sàcc bokk ci.
ñoo nga fa toujours bal ba ñoo ngi fi on joue la 33e minute waa sant yàlla ñoom ñoo yor noonu di doxal joué na ci wetu surface ba moom da koy joué le numéro 31 le numéro 10 qui remet pour son numéro 31 le numéro 31 pour le numéro 14 le numéro 14 qui cherche le numéro 17 le numéro 17 qu'est-ce qu'il va faire il est en train de glisser day perte bal ba da koy perte waaw numéro 5 jël na ko am na faute terrain ba tapis bi daa tooy synthétique bi daa tooy moo tax ku si amul appui rek da ngay glisser donc bal bi sànc bi ñoom ñoo ko moom doon na ko si ndox kii bi toujours touche lay doon pour daay see sànc bi bal baa ngi noonu ay see sant yàlla seen camp la ñuy jouer gardien bi moo noonu récupéré jouer ak numéro 31 latéral mu dévier pour kan numéro 14 non non jëlul bal da koy perte le ballon récupéré par le numéro 7 de l'ASC sant yàlla l'ASC Santhie bi il a mal exécuté il a très mal joué le coup le numéro 7 de l'ASC Santhie bi il a très mal joué le coup il pouvait jouer avec son coéquipier attention une passe interceptée non ça sera une sorte de touche ñoo ngi gis ki nga xam ne mooy sant yàlla ñoom seen passe yi ñi nga xam ne mooy Santhie bi dañ koy essayer di intercepter toujours mais ñoom ñooy wéyal léegi ba tey waa Santhie bi ñoom ñoo yor noonu da koy dégager seen défense amul lucidité match bi amul jeu dañuy jël rek di dégager jëm si kanam kenn football gu fi football boo xam ne tey dina tax supporters yi kontaan dañuy jël rek jol bal bi lu muy gën a touche moo ëpp sax lu ñuy football leen waay teg leen bal mi ngeen football waay aca sant yàlla ñooy doxal noonu touche ba ñoo ko jël mais dañ koy dégager waat mu génnaa touche waaw match bi de tennis la gën a nuróol sax aca ñu tegaat ñu joué gars yi nee nañ dañuy joué waaye défenseur Santhie bi dégagé na dafa sori dafa kawe touche la nee na ko sori na acca toujours sant yàlla ñoo ngi noonu numéro 15 ba moom day koy dégagé waat bu génnaat fan la jëm ci numéro 8 ba non ki nga xam ne mooy numéro 34 bi mooy dégagé waat day génnaat mais ñoo ngi noonu bal ba ca kaw la nekk wàccul ba léegi ci suuf laalagul suuf bal baa ngi ci kaw attention le numéro 6 qui commet une faute dangereuse le numéro 6 de l'ASC Santhie bi qui va écoper de carton jaune. C'est un coup franc pour l'ASC sant yàlla dans la zone de l'ASC Santhie bi donc ça sera effectué par qui? Par le numéro 10. On voit la mise en place défensive de l'ASC Santhie bi. Ils sont en train de jouer, donc l'ASC Santhie yàlla, le coup franc va être exécuté. Le numéro 10 qui sent au premier poteau, dévié, attention. Ay nee na faute tànk ba daa jóg kay daa dugal tànk dugal kay dugal bopp. nañ doxal wéyal football leen aca le jeu, attention toujours ballon bien protégé par la défense de l'ASC Sant Yàlla mais récupéré par l'ASC Santhie bi qui essaie de jouer avec le numéro 10. Il est en position de jeu. dafa hors-jeu de Rena nee na xanaa léegi saraxe banaana amatul génne leen saraxu banaana ak pomme sarax yooyu mooy ñu baax yi ak bridal buñ ko fàtte. Un autre changement pour l'ASC Sant Yàlla, le numéro 17 va céder sa place au numéro 4. ñoo ngi noonu match bi de li si des bëreetul Rena match bi 6 minutes moo si des 6 minutes. aja ñu doxal dégagement lay doon ci kan
waa sanc bi ñoom ñooy moom arbitre bi nee na arbitre bi nee na leen que Franc le sifflet. L'arbitre est en discussion avec le capitaine de l'ASC sanc bi donc que Franc lay doon ASC sanc bi ñoom ñoo ko moom joueur ba instant yi moom joueur bi bal bi su nekkee si kaw faute jeu dangereux day bëri bal ba soo leen footballee sa kaw jeu dangereux dina bëri ñee dañuy dugal bopp ñee dugal tànk. Acha, le numéro 5 qui joue pour son attaquant qui essaie de dévier pour le numéro 11. Le numéro 11 qui essaie de jouer avec qui? Ça sera une mauvaise passe, touche le gain. Franc pour l'ASC Santial, joué par le numéro 15 dans la surface. Attention, ça sera pour la tête de qui? Attention, ça est passé loin même, très très loin. Le match bi yéeme na de. Est-ce que dañ seetaan bi? Ay football leen ngeen dugal waay, nam nañ bi waay. D'habitude les premiers matchs sont les plus belles rencontres. Hein? Alors nee na gardien bi tegal bal bi fi nga ko teg daa sori tegaatal ñu jouer. Acha qui joue avec son axe central, le numéro 15 qui cherche à jouer avec qui? Il va chercher son attaquant day jouer ci kaw da koy jol mu dem pour kan pour numéro 10 ba lay wët da koy protéger mu génne bal ba touche l'expérimenté de l'ASC Santial joué toujours dit monsieur l'arbitre, le numéro 7 qui garde la balle qui joue avec son latéral, le numéro 5 qui centre dans la surface, ça sera renvoi de la tête, ça sera quoi? Toujours pour la défense de l'équipe Santial, ça sera une sorte de touche. Ñoo ngi doxal sanc bi ñoo ngi noonu di doxal bal ba touche ba baaxul adversaire ba jël na ko attention waaye numéro 15 da koy récupérer jël na élan da koy jol ci kaw moom boobu rek la koy def benn bi la koy def. joué waa sant yàlla ñoom ñooy doxal noonu joué na ko attaquant mu remisal ko numéro 10 ba da koy jot du ko jot day sot génn touche. acca sant bi ñoo ngi noonu di doxal le numéro 18 qui essaie de garder la balle non sa arbitre bi nee na faute dañoo dóor tànk ba waaye nañ ci wax waay namm nañ bii waay. Je cours, toujours le numéro qui essaie de jouer avec le numéro 11 qui cherche son attaquant, ballon qui va mourir dans les mains du portier de l'ASC Santial qui essaie de jouer très loin devant, mais ça sera renvoyé par la défense adverse, mais toujours à la position des verts et blancs. ASC Santial, ñoom ñooy doxal noonu le numéro 31 moom mooy doxal 31 bi moom mooy doxal noonu jéem na jël mais koj nañ ko mais day jouer ak numéro 14 bi laajaan na ko numéro 14 bi jéem na jouer ak attaquant mais intercepté nañ ko gars yi dañuy jéem a xool le numéro 11 attention le numéro 11 qui est en train de jouer il progresse avec la balle qui essaie de jouer avec son attaquant ballon intercepté et dévié mais toujours gardé mais récupéré par les verts et blancs qui essaie de jouer encore de l'autre côté qui joue avec son arrière gauche le arrière droit le numéro 15 qui joue avec son coéquipier. Ils vont changer de côté, ils ont passé du gauche à droite, de droite à gauche encore. Le numéro 31 qui s'entre dans la surface, ça devient non, ça sera renvoyé par la défense. Attention, le numéro 10, il est seul, qui joue avec son numéro 8. Sa position, arbitre du hors-jeu.
Bon, là, sur la position de numéro 8, est-ce qu'il y a hors-jeu? Est-ce qu'il y a hors-jeu même? Est-ce qu'il y a hors-jeu? Bon, l'arbitre a jugé qu'il y a hors-jeu. Mais c'est une question, est-ce qu'il y a hors-jeu? Si on considère un test répétitif, on sait qu'il hors-jeu ou pas hors-jeu. Mais bon, c'est un peu douteux quoi, par rapport à sa position. Je pense que sa position était licite, hein, le numéro 8. Mais jouer, l'arbitre est le maître du terrain. On va continuer à jouer toujours les verts et blancs qui gardent la balle. Le numéro 10 qui essaye de jouer. Non, ça sera pour le portier de l'ASC. Sanjibi qui joue avec le numéro 5. Le latéral droit qui joue. Attention, perte na balba 30 bay jéem dugg day waa sant yàlla dugg nañ ci biir surface. Acca. Numéro 15 numéro 15 Sanjibi Rona Assane Diola la may jox Assane Diola bal du traîner du yàgg tàngam te kenn du ko jege loolu ñu yàgg seetaan dental xam nañ ko. Attention le portier une très longue relance de la main toujours mais renvoyé par la défense de l'ASC sant yàlla mais ballon toujours qui va mourir entre les pieds de l'ASC de l'axe central de l'ASC Sanjibi toujours ballon gardé par les joueurs de bleu et blanc mais possession récupérée par les verts et blancs.